jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bak noonu ñu di ko yéen ci li gën a fës ci ëttu xibaar yi Dramé Foot ci kàddu gi teewle gi ñoo ànd ci ak yéen sant leen gërëm leen mbokk yi bisimilah ci xibaar yi Lac de Guiers numéro 2 lañ koy dooree moom mi nga xam ne bàyyi nañ ko démb foofee nga xam moo di ca kaso ba mu nekkoon ginnaaw buñ ko daal di tuumal li nga xam moo di wàllum koppar yu jëman ci wàllum visa buñ wax ni moom mi da ko doon lijjantil ay ndaw foofee nga xam moo di ca Géejawaay moom mii di Lac de Guiers numéro 2 nag mbër la ñu gën koo xam ci bëre waaye nag dañoo daal di wax ni njuumte moo ko dugal ci wàllum visa bi nga xam mu ngi ko doon lijjanti wala bokk ab pakk moo leen daal di dal moom ak ñam ko daal di woon séqal Lac de Guiers ràññi ko ca lool tax ñu ko daal di tënk yóbbu woon ko ci kaso waaye nag bàyyi nañ ko bàyyi mu néggandiku ni ki démb ba génn na libre moom mi nga xam moo di Lac de Guiers numéro 2 ba mu génnee nag daal dina wax ak ñenn ci taskatu xibaar yi santam jëmee na ko ci Modou Lo rawat na Bécaye Mbaye ak ñeneen ñi mel ni moom ak El Hadj Ndiaye borom 2STV jàppale guñ ko jàppale ba mu yëg ko Lac de Guiers nag ki ci gën a cité nag mooy Modou Lo mi mu wax ni daal fekk na ko ci biir kaso boobee ak ay nitam ba jàppale ko ci wàllum ñaan ak wàllum koppar te boole ko pat ak organisé loolu yi te xam na mu ne daal marqué na ko bu baax a baax ba daana tëdd ba sax guddi jóg di ñaanal ki nga xam moo di Modou Xarañ Lo ginnaaw bu moog Lac de Guiers daje nañ fi ñaari yoon waaye nag loolu lépp day daal di dëggal jëmmal ni ñoom duñ ay noon ay adversaire képp lañ woon bu jeexee jeex na moom la Lac de Guiers 2 daal di génn wax démb bi nga xam te daal taxaw na ci buntu kaso boobee di rëbës bi muy aw laata muy àgg këram ci loolu sax ñu gis ni maanaam Abdou Lahad Ka wax na daal ci micro boobee ni daal kii di Lac de Guiers nañ ko daal di jàppale wéral ko li nga xamante ni bi moo di combat ci nu mu gën a gaawee moom nag nee na pare na pour wëral ko lii di adversaire te it moom kër ga mu féete di ci production boobee nee na daal fas yéene nañ ko daal di jox koppar yu bëree bëri moom yi Lac de Guiers mu di avance am fas yéene ko topp nag wétal ko li nga xam moo di adversaire bu mu bëreel képp koo xamante ne bi mbër nga tamal ko soxla Lac de Guiers nee na mën nga daal di wax wala nga daal di fëg-fëglu ñu gis la man laa boole yaag Lac de Guiers kan ci jëkk ràññee mooy kii di Zarko génn na daal ginnaaw boo xamante ne bi gis nañ ni keroog mu ngi doon tëkku kii di Balla Gaye numéro 2 waaye nag nee na daal fi ne ni su amut Balla te am Lac mën naa daal di sëgg bëree moom mi nga xam moo di Zarko am na sax ñu wax ci li di réseaux sociaux yi ni maanaam kii di Franc ñu ko doon tudd Lac de Guiers ba Lac de Guiers doon ko bañ ak def yëf waaye fi ne nii Lac de Guiers mënatu la bañ menn mbër ndax kat ci li mu jaar ak yu mel ni ak tolof fii mu nekkee tax kon ginaar gënu gàddu moom xamul yoonu sori te it ku ñuy diri di ko wat xamul fu ñu koy jaarale wala du ko taamu loolu la ñenn ñi daal di wax ci li nga xam moo di internet yooyu la ñu jóge ci Lac de Guiers ak ay jafe-jafeem dal ci ki nga xam moo di Endrick ak mbégteem mu métti moom am tey jile foofu nga xam moo di ca Real Madrid ginnaaw buñ ko daal di fësale tey jile daal di koy annoncé présenté ko ñi nga xamante bi ñoo di askan woowee di waa Real Madrid ak waa Santiago Bernabéu xamal leen ni Endrick ñëw na joueur la boo xam ñu ngi ko jëndal foofee ca Brésil jotu woon na football nag waaye nag jamono bi présenté nañ ko foofee ca Santiago Bernabéu fas yéene wéyal doxal ak ñi nga xam ñoo di waa Real Madrid loolee sax doon mbégte ci moom lool ba tax mu daal di bënn ay bëtam di jooy ànd ak famem di yaayam ak baayam kenn ku ne mën a tootee sa bopp di bex-bexee ka jooy di def ay xéwal loolu ñu nemme ko ci baayam nag jooyee moom ba fii ñuy wax yéen nee nañu daal feregut ma ngay jooy rek moom mi di baayam kenn mënu ko daal di téye ndax mbégte moo xamante bi yàgg nañ koo am ci sol mooy Real Madrid mu Endrick ci boppam yàgg koo rêvé baay beet yàgg tëdd di ko gént rawat na seen yaay waaye nag loolu lépp nag mujj sotti tey jile tax kenn ku ne di bis bisee ka bex-bexal di jooy ay li jooy yi métti foofee ca Santiago Bernabéu